noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. Cheikh Baye Awal Abdou Barham ñu ngi sant yàlla di nuyu mbooloo mi yëpp di ko njëkkee ci suñu sang yi seen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. xawoon na ma ñàkk a wax ndax bi ma dégloo kàddu suñ magum taalibe Seydi Cheikh Talla dama ne kàddu gi war na yóbbaale kàddu bépp taalibe jàngale na fàttali na joxe na ay ndigle yoo xam ne buñ ci jaaree rek sant yàlla dafa jox ci biiram nag ne mu ne ñu ngi sant Baye Niass loolu la sëñ Talla njëkkee ndax moo ñu may Cheikh Abdou Barham ah Cheikh Abdou Barham ko am war ngay sant Baye de ndax la Baye sëñ Ali Cissé waxoon ci Baye ne cheikhun bi jamii maratibihi cheikhun bi jamii maratibihi su fekkee Baye amul ku doon loolu ci moom kon wiraasa bi day manqué. Baye li mu amoon yëpp daf ko fi bàyyi zahaba lakin sirra ma nuqil. Cheikh Abdou Barhama da ko donn ci Baye ne cheikhun bi jamii maratibihi fu ñuy seet sëriñ rek sëriñ la dinañ jàpp sëriñ te njàngale. Cheikh Abdou Barhama juróom-ñaar téeméeri école ak juróom-benn fukk nga bàyyi ko kon ubbi na ci juróom-ñaar téeméeri dëkk ak juróom-benn fukki dëkk Sénégal ak biti Sénégal ay jàngukaay te yépp a ngay continuer. ubbi ñaar fukki mahad ubbi ñaar fukki daara mokkal alxuraan mokkaloo ay téeméeri kaan. kon bu ñuy seet ci jàngale rek ma ne sëriñ la jàngal na ba jàngal ñoo xam ne ñoom jànguñu woon sax waaye def na leen ay borom xam-xam. benn exemple laa ci wane man sama soxna ay dafay ku ne xam na ko ne moom anglais la jàng boo ko bindoon trop Serekunda dem fekk fa benn sëy buy waaj a tas sëy bu lu ko doon waaj a tas parce que soxna sa yàlla nattoo na ko muy tuur deret pour moom comme mu ngi tuur deret kon warta jege borom kër gi itam soxla na ko waaye ngeen baal ma nag jàngale la loolu indi difficulté seen biir ba ay nit di leen xàtte ndaw si fekkee problème ba ne ko pourtant nag man mas naa toog ci bétaay sëriñ bi doon benn nëyoo sëriñ bi ne jigéen bu fekkee ne ngantam passé na fukki fan ak juróom na xam ne feebar la na dem sangu ji mën na joteeg jëkkëram. ndaw sa ne ko aha mu ne ko waaw problème ba jeex. waaw mais xoolal masala bu sew boobu ki ko liggéey te mënta bindu turam ci arab ci jitaay Cheikh Abdou Barhama rek kon buñ ne jàngalekat la woon sëriñ buñ koy jàpp ngir jàngale kon moom sëriñ la woon. sëriñ la woon dañ jàpp sëriñ ngi rek sufiyanke kese mais sëriñ ba sax taxul mu xool ci ay masala. baax bu xaal bi ñëwaan day tuuru rek taalibe yi bind waaye moom nekkutoon borom xam-xam bu ci wàllu sharia waaye lu mu wax rek mu def koog sharia la parce que foofu doon waxee la. Cheikh Abdou Barhama sufiyanke dama ne moom marja la ci. du ma fàtte mukk ñuy dem benn sàqam bàyyi amul benn dërëm ci poosam ñu jox ko addiyee 10 000 mu dénk ma ñu joxe fa addiyee sàqam bàyyi xaalis man ma boole yëpp def ci poos bi léegi nag biñ ñëwee ma di ko réglé ma ne ko may génne 10 000 mu ne lan la ma ne ko sa ñaari junne yi la woon mu ne jaawaloo naa xaalis ak bàyyi bi te xamoo ban yow xàmmee ko ban këyit lañ ma joxoon te boo ma joxee këyit boo xam ne ki ko doon joxee bàyyi la waxoon kon damay lekk xalal li bàyyi mbaj yëpp kooku fa mooy sàmm mooy sufiyanke neexut a àgg ci
fi mu tegoon sëriñam si pour mu jàngal la yow suufiyanke bi nooy ànd ak sëriñ seetlu naa bés benn xale man xale lay wax parce que xale la ci at ci sama kanam man mu bàyyi ko ñeseen lew na ñëw mbiri na bàyyi Kaffrine sëriñ bi wàcc lal bi teg ko ci lal bi felentu lay ci suuf di daw nangul ko boole kenn di daw service am rek di daw di dem ak dikk rek fa la waaje yendu ba ngoon léegi nag ma di ko yootal ne ko laysa min xufaadi cheikh mu ne ma daani wa hada bàyyi may wax loolu ma ne ko du bokkul sëti bàyyi mu ne ba may wax loolu ba waaji dee mu ne man ñes gi laa doon màggal xam naa su booba ñes gi laa doon màggal kooku dana gis benn doomi bàyyi di ko ñàkk a jox gëddam moo tax sëñ Ousmane Diaw bu ñooro mas naay wax benn wax mu ne Saxam Baay mii de sëriñ bi daf ko def suqali ñu ñun ndax kenn ku nekk ci doomi bàyyi ñun dañ ko waroon di jox ak njaboot ak bàyyi bi waaye boo ci defee benn kilo rek mooy ne sax bi yàgg na ci kër gu ne moom foofu la nekkoon. nee naa la fii ci gàmmu Dakar ci suuf yankeem laa lay wax ba tey fii am na fi ay sëriñam su ko fi mas a fekk mu laajal leen addiya am na ci ñoom koo xam ne àndu toon ci délégation waaye pour moom ñëpp a ànd mu seet kay mag rek mu jox ko kenn ka nga xam ne kii nag moom àndul ci délégation ba mu génnee dafa mer nu mu def woo ko rek saago kan la man la Abdou Wirane rek mu dagg lu ñaaw ma dikk foofu nga di ma tuutal xam nga mu ko fayee moom dafa toog ba di suivre ba dégg ne sëriñ ba am na xew am na ngénte boobu wari moo xew mu paqueté 200,000 francs rek wari ko moom noonu la fayoo saaga woon waaw kooku dana wax dara lu ñaaw ci njaboot ak bàyyi mukk jàngal na muqaddam yi yëpp ci suufiyankeem mas na man ñii sama xol bu bon mas naa jotee ak benn waay wax jàpp ci moom ba mu lu ñu toog xam na ne waajaa ma tooñ sax mu xoo mu ne ma Babacar ma ne ko mu ne ma rusul roxo bi ci biir rusul roxo bi ci biiram foofu jar na taxaw de nit danañ ko rus ndax ay bokkam danañ ko rus ndég ay njëriñam waaye rus nit ndég roxo bi ci biiram kooku mu nga fa bàyyi waxoon ne fa may xool doomu aadama kenn du fa xool doomu aadama bañ ko kooku ku mu jotee yaa ko tooñ lan la ñu ko yàlla fayal Sëñ Taala wax na benn wax nee na dafa gàggoon dafa laaj boppam mënul tontu ba sëriñ bi gaañoo muy jooy mu ne am ku ko laaj ne ko Sëñ Taala looy jooy loo doon jooy mu ne ko dama amoon question bu mu mënul tontu parce que ba sëñ Abdou Wilane làqoo dama ne fan lañ jëm waaye bu ma gisee Cheikh Baye wal ba xam fi ñu jëm rek am naa réponse waaw wax naag ndaw yi nag ñun nag ci ndaw yi lañ bokk wax naag ñun waaye damay laaj mag ñi ak ndaw yi ñun kan moo ci war a gën a jàpp Cheikh Baye Awal mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Cheikh Abdou Barhama ba mu xëy làqu leen ñu jaaxle comme ni Sëñ Taala jaaxle woon ne mbaa mbir mi du yàqu suñuy noon réeñu am ku ñëw taxawal la foo xam ne fii nga tëdd nelaw yow yaa war a jàpp koog yow mag moomu wala ndaw li nga xam ne ñoom dañoo jàngat seen baay nettali na léegi ni ñu àndee woon ak sëriñ bi waaye sëriñ bi ma ne ñoo xam ne dem nañ ci xaalam yàlla di bay guddi la ñuy bay tool sa ñaari buñ ne tool sa ñaari suba la ku demul guddi doo ci bay ñoom foofu lañ nekkoon di bay guddi buñ ne suba la sëñ tool sa ñaari suba la soo reerul dem doo fa fekk dara ñuy bay ba jaan jóg xam nga léegi li mu wax ne lekk nañ fa naat gu nëb noonu sax mën na ko dégg ni ñu yéeféer lañ parce que may tatu ko alxuraan moo ko xaraamal waaye
li lay xamal ne dañoo passé woon dimension doomu aadama dafañ doon dund dañoo génnoon lii ak doomu aadama jaan ju tëb tey daw lañ ci xam waaye jaan ju tëb yow nga teg say leen bi ñoom ñuy téye jaan ji kii téye ci gént kii téye ci bopp bi ñu ñoddoo ko mu dagg ñu sànni ko rek yuuxu commencé bayaan ñun ñu newuñ fa woon de ñooñu nekkuñ fa woon waaye suñu benn magu taalibe daf ma nekk ni léegi benn taalibe bu ko nekk ni benn gént ne dafa géwént gis sëriñ bi mu ne muy oustaz Cheikh Ibrahima mu ne aji gént ji ne sëriñ bi daf ko wax ne ko maa ngi dénk nit ñi salaatul fatiha maa ngi dénk nit ñi nañuy xoor te bu 3 heures jotee nañuy ñaan seen soxla foofu ndénkaaneem loolu bi ko oustaz Cheikh di wax ak na mu ko firee dama ne ko kooku sëriñ bi la gis xatta dar sami mujj yi jamono corona bi nga xam ne tëju na yépp buy jàngale bu dars bi jeex def naan pare na ñu ne waaw mu ne ku nekk na jàng benn salatul fatiha yéene soxlaa salatul fatiha lay tëjee dars am na ci dars boo xam ne daf ne maa ngi leen di dénk salatul fatiha mooy mbir mi de mu ne xoor gim ne nag nañ xoor mooy nañ xoor ci dere jaami yàlla yi nañ xoor ci lu suñu yoon nekk na la sa bopp doy alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum foofu la ñu waxee foofu nag mënta nekk lu dul bëri su mbir bi salaatul fatiha loolu tax mu dénkaane ko Cheikh Baye wala Abdou Barham fi mu taxaw ñun dañu wëlbati war a wëlbati ko rek nekk ay jaamam parce que mbooloo mu toll li mu Cheikh Abdou Barham a jiite moom kese kott moo fi mënul taxaw rek lépp rek la billahi rek moo mën a toog fii mu toog lépp rek te ku nekk da nga ko war a gën a téyaat bu dul dara sax kóllëre gi kenn ku nekk ci ñun xam nga sëriñ bi ba bàyyi waxee ne watlu murabbiyan xabiran nasihan kaamil al irfani imaman solihan nasih balaa ngay nas fu nit da nga koo xam de laaxe biir murabbi buy laaxe biir sëriñ bi amul ci ñun kenn koo xam ne lu dul ne amoon naa yow relation spéciale boo xam ne yàgg moom la particulièrement nga xam ne jabar xamul ko doom xamul ko bëkk ne xamul ko yàgg moom rek yéen a ko seqoon ba mbooloo mi daj na ba mbooloo mi daj biir Sénégal ak biti Sénégal yëpp kenn ku nekk amoon naa ak yow relation boo xam ne yéen ñaar yéen a ko seqoon sa papa sa xamul te nag kóllëre boobu lu ca manqué woon ci boobu rek ci yow la waaye moom du manqué ci moom waaye saa yi kooku muy sëriñ lu mu doon ne ci bàyyi ba que ni mu bàyyi Alaaji Moodu Caam nee na ma bàyyi pour bàyyi xel doomu aadama yi mu àndal da daan tax mu ne bu ñu nekkaan ci néeg bi 30 minutes ñu nekk rek mu ne ma Moodu Caam génnal taxaw ci bëtu bi xool bu ma xoolee ba pare ñëw ne ko diw ak diw ak diw laa ko sédd mu ne ko ku mel ni diw kenn du ko téye ci buntu waaye ne ko mu ñëw sëriñ bi loolu nañu daan bàyyee xel munuñ ko fayati mukk waaye boog buñ di mën a delloo 1% sax moo ñu sukk ci kanam waa ji di daw ci ndigalam ñuy gërëm waa faro bi yarab sëriñ bi benn maa ngi déglu président waaye président Diong cadre la intellectuel français la jàng président daayira bu toll ni Dakar yëpp nga jiite leen ñi ànd ak Cheikh Abdou Barham muy taxaw de xam tafsir Diong nu jëmul mu daal lam jàngoon ci français mboolem président yi mel ni moom waaw le président c'est le président waaye sëriñ bi fexet na bakkanam bi yar ko ci biir ak biti ba bu muy wax sax bëggul ci feeñ mu ne tafsir Diong nu jëmul mu daal noonu la ñu yare yal nañu ko yàlla fayal salli ala sayyidina